Je suis en train de faire des choses. Koto Hamidou. Eh, quand tu parles, il a tout à l'abîme de quoi. Si tu appelles ton mari, il faut dire bé. Tu peux dire bé. Oh, bédo. Koto l'orila. Ande non, si la même amourade. Ande si la gola. Aqui. Ah,
Qui m'en fait la nek? Bé! Donne lui la sila, note! Bé! Bé! La femme sénégalaise. Là. Mais à faire au bête au métier l'enjeu. On ne connaît ni le bête au métier l'enjeu. Dari d'ailleurs ma turque no yalta et les pitons pour les houpi. Eh diwo, eh diwo, eh diwo. Vous parlez ma tante la dé. Na so parlez ma reine tonton on fesse. Yari be haïdan. Hey, hey. Oh bébé, mi hari dung haïdan. Oh la femme sénégalaise. Bé, yoni hali. Hé, papa, quoi pareil, ma toque tonton là? Ah, ma togal. Togal tout. Quand nous n'ayons. Asoula yoni kadi. Dégma hamour, moi, dégma hamour. Mimi, on a fait nous de cono. Eh! Non! Eh! Hey. Où est ma tante? Hangala labo! Si c'est comme ça, c'est découragé! Mais hangala labo! Tu m'as dit que tu es là! Là, là! Là, là! Où est-ce que tu es là? Je suis là! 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 Je suis Ani ko mi fala mi anda dama bunga tay nga waxalama ando dama bunga jaay jinja mi mi ye jinja de ngay jaay wala do jaay mi ye yata jinja dey fala men ni oyidi be na be kono be o hala golle tawano ka hala ko be kono fala me wole hala golle tawal pare gul ngay dem ci marché bi nga duggal boli nga rahas ko ya xama kitimiye xamarse awa nga dem duggum hande kadi mi wopata mi defata mi law yata ko yey gol tunka hala yo de nga def hala am nga la tel den do dama sa bop yo lan la yo amonate han yo mona no degulu kay fi yo karama tek ci sa yo amonate xana nga deguluma naklo awata tek itu da jant dara awa awa yo amonate awaye tegel gemmi la okay tegel gemmi okay Sanya wan. Ya. Ya ay.
dem dugu ji wala dem do dem dugu ay ay soda ma fek asodo ita soday alaw ye mira ñi di hey da ngay raxas boli nga dem ci marché bi nga togal ma añ bi deng li ma raw deng li ma raw bo pare nga dem raxas douce bi da gay ni ala alo te douce nga nani ani ko be ala mako may day di raw bi abi da nga bëgg jigen rek am nga ko man ma ngi ni def pa am nga hebata biddo biddo lolu lañu xant mala yox ci do ru xandu def fi heb ko biddo eni do e batta ru xandu ngay ni do ade nati e pera di jama min arianda mi nati e pera nga ko man newuma fi pour am dom mi ara lo fi heb ko biddo ye mi hala ni du affaire fi min na du ngal dilando I'm going to go to the congelator. Inama be konami tampi. Ajo gorek. Be owo la ama konami sonji ke pesa po mi pere paro mia. Be owo. Da fawo ni men demanyo fi de pour ñak fayda. Ñuma fi rek pour ñak fayda. Di ngay liggey wala nga liggey. Man duma mbindan ken. Aha. Mi momi ahebi jantu ko binata no kama mi hebi jantu na tunu bandandu way